mooy fii la ñuy wax Mazraatu Salman su ngeen ñëwee Madinatul Munawwara incha allah mën ngeen ñëw fi Mazraatu Salman gis ngeen tàndarma yi macha allah mu rafet lool fii Salmanul Farisi ni ngeen xam ñu ko doon woowee albaaxitu anil xaq mooy ki daan wër dëgg bëgg dëgg subhanallah jaar na ci chrétiens yi gis ni du foofu jaar ci juif yi gis ni du foofu jaar na ci ñi di jaamu xërëm gis ni du foofu jaar na ci jaamu xal du foofu ba ci la dégg ñu ne ko am na benn yonent boo xam ne mu ngi Madinatul Munawwara mu ngi tudd Muhammad mais boo ko gisee ñetti signe la am bokk na ci signe mooy du lekk sarax day jël kado waaye ci ginnaaw gi ci mbagg bi ñu ngi fa bind Muhammad xaatamul rasul mooy kan moo mujj ci yonent yi ba mu ñëwee Madina fekk mu ngi liggéey fii ci benn juif moo ko doon liggéeyloo benn bés mu jël ay tàndaram ba li dem fële ca jumaa ja ñoo fekk yonent bi toog ak sahaaba radiyallahu anhum mu daal koy jox tàndar mooy bari mu ne ko lii sarax la pour yow ak say taalibi ak sahaaba yi yonent ba mu ko jëlee jox ko sahaaba yi ndeysaan sahaaba yi lekk mu gis ni yonent bi lekkul sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn signe mu ñëwaat beneen jour jëlaat tàndarma yu bari yóbbu jox ko mu ne ko lii de cadeau la yow ak sa sahaaba yi yonent bi daal di jox sahaaba yi ñu lekk moom it mu jël mu lekk mu ne ñaari cadeau après mu ñëwaat ndeysaan di xool nag mooy dernier signe bi di wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour xool est-ce que luñ ko waxoon yonent bi xam na lu mu bëgg yonent bi daal di yëkkati yére bi tuuti mu gis ko ndeysaan rek mu longu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah tuub dugg ci l'islam depuis boobu Salman nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mu ngi doon liggéeyal juif bi nekk fii juif bi nag ne ko bëgg soo bëggee ma libéré la ndax dafa bëggoon mu libéré ko mu ne ko da ngay fexe ba ay tàndarma ay garabu tàndarma sax fii lu tolloog 300 su fekkente ne juuma ci nombre bi waaye tamit fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo saxaaba yi nañ jàppale suñu mbokk yonent bi ñëw fii bokk na ci ñu njëkk a gas daa di dugal li nga xamante ne moom mooy macha allah tàndarma ngir mu sax ngir Salman macha allah taala mën a libéré wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax naan Salman min ahlil bayt Salman si ñun la bokk bëggoon lool Salman mooy koo xamante ne gazwatu xandaq gazwatul ahzab bu ngeen demee suratu ahzab gis foofu yàlla sax yaa ayyuha alladina amanu uzkuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudan fa arsalna alayhim junudan wa allah subhanahu wa ta'ala mu ne yónnee ba yëfari ñëwee bëggoon a dal ci jullit ñi Salman moo noon nañu gas def mooy que ni foosé xandaq yonent bi sallam daal di jël li nga xam te moom mooy plan Salman kon moom moo nekkoon fii moo tax ku ñëw Madina profité leen ngeen ñëw ci endroit yi incha allah mën a profité xam histoire et puis di ñaan borom santaala mu def ñu nitu dëgg ndax Salman dëgg la doon wër yàlla won ko dëgg won ko yoonu aljanna kon yow it wutal dëgg yàlla gindi la walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana yàlla na yàlla nangul ñu sàmm ñu allahumma amin ya rabbi